الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي سهري صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokku internet yi nga xamanteni yeneen ñuy suivre ci Lansar TV seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat ci beneen émission ci yonent yàlla Youssouf alayhi salaam yonent yàlla Youssouf nag waxoon na leen ci jaar-jaaram yi tey nag ñu ngi ci sunu épisode numéro 12 gis nga yonent yàlla Youssouf ñu ngi doon di ko seet kenn gisu ko ñu ngi koy seet di wër fu nekk ñu ngi koy wër ci néeg yi ci kër yi mais kenn mënu koo gis wàllu xew ana Youssouf fan la dem Youssouf fan la nekk lan mooy xew ñu ngi noonu di ko wër nañ ko ba sonn waaye kenn gisul yonent yàlla Youssouf waa lan moo xew ba jàmm la waaye fi ñu wëree ba ci yàgg rek ñu daal koy gis ci néeg bi mu toog ñu ni ko looy def fii mu daal di ñëw daal di commencé expliquer ni dañ doon làqatu dañ doon foowu nëbbutu man na ñëw nëbb fii donc gis nga kon ci foo boobu moom moo taxoon mu dem nëbbutu mais nag nëbbutu ba dafa yàgg donc mu dem nëbbutu foofu ñu bëri yaakaaroon nañ leneen moo xew nag ci digganteem ak frère am yi waaye finalement mujj nañ ko gis biñ ko gisee noonu nag papa ji di yonent yàlla Yaqub daal ni daf koy nanguwaat xam ngeen ni daf ko joxoon bàjjan bi moo ko bëggoon yore ko ci moom waaye comme que wër nañ ko gis ko papa ji ni ko daal mënoo koo yor ndax kii dafa am dañ ko war a surveiller bu baax a baax kon dama koy nangu mu daal di ñëw nag daal ni papa ji moom dimbali ma rek joxaat ma Yaqub joxaat ma Youssouf ma garder ko dinaa ko sàmm dinaa ko aar papa ji ko déedéet du ma la ko jox ndax Youssouf dañ ko war a sàmm dañ ko war a aar yaa ngi nii bàyyi ko ba mu réer du ma la ko delloo mu ne ko dimbali ma rek jox ma sama deuxième chance jox ma beneen chance rek ma xool ma jéem a essayer xool nan laay def mais bii yoon moom naa jël sécurité am Yaqub daal koy joxaat deuxième chance moom bàjjan bi mooy bàjjanu yonent yàlla Youssouf mais bëgg gi mu ko bëgg nag moo tax toujours moom day bëgg a nekk ak Youssouf biñ ko joxee nag mu daal demaat deuxième chance mu dem nekk ak Youssouf waaye bii yoon moom da ciy veillé gi sax daa ëppal ndax bu ñu tëddee ba guddi sax moom du nelaw waaye Youssouf bu wëlbati ko yeewu gis maam ji di ko xool maam ji wala bàjjan ji di ko xool maa ko waaw bàjjan yow nelawoo di démb léegi yow maa fu ma wëlbati ko gis la ni ko waa damay bañ rek dara dal la wala yu demee noonu dama lay veiller rek di la garder di la surveiller noonu parce que li ko daloon la bañ mu dalaat ko léegi Youssouf toujours moom ni tànt ji da koy garder ba finalement sax daanaka moom du nelaw léegi gis nga nag mi ngi noonu léegi nag garder na ko quelques jours daal koy yóbbuwaat ci papa ji ni ko comme que lii nga ma waxoon rek naa la ko joxaat waaw xam nga nag nit moom da ngay respecter sa parole comme que abboon na ko quelques jours mu jox ko bu daal koy jël nag léegi daal ko koy delloowaat donc kon mission accomplie waaye nag bàjjen ji dafa laal beneen pexe dinañ ko xool ci suuf dinañ koy xam ci suuf dafa laal beneen pexe bu muy def pour récupérer waat Youssouf léegi nag bi loolu amee am na xam nga ceinture boo xamante ni ku nekk yonent moo koy takk bàjjen bi abaloon ko yonent yàlla Youssouf ba doomu bàyyi meroon ci naan ko waru koo takk ak yu demee noonu loolu nag ceinture boobu nag la ñu wër wuti gisuñu ko ñu wër ko fu nekk gisuñu ko ñu wër ko woo waa dëkk bi yëpp ne léegi ceinture bi sàcc nañ ko ceinture bi sàcc nañ ko nañu wër gisuñu ko wër ceinture bi gisuñu ko doomu baay yi nga xamante ni ñooy doomu baay Youssouf daal nañ ko xool ci ba xam est-ce que Youssouf takk ko ndax moo ko daan takk mais biñ ko xoolee gis Youssouf takk ko ñu ni ko kon yow yaa ko takk léegi nag comme que yaa ko takk da nga koo sàcc léegi nag daal di jiiñ Youssouf sàcc kon foofu Youssouf nekk na fa ab sàcc mais dañ ko jiiñ mais nag moo ko yor ci moom lañ ko gisee kon c'est normal mais nag seen aada mooy ki sàcc suñ la jàppee ñoom duñ tàgg sabar duñ la tëj police mais da ngay jëm ci ka nga sàcc nga nekk ci këram léegi nag bàjjen bi woo na chef de village bi mu ñëwee gis ni Youssouf moo ko sàcc ñu ne ko mun leen nag du yombee noonu kon foog ma jël ko mu nekk ci man 2 ans pendant 2 ans wala yu demee noonu pour récompenser li mu sàcc ndax loolu moo nekkoon aada ji léegi nag daal na ko jël yóbbu këram mais pour yéen ñi suivre ngeen mën a comprendre yonent yàlla Youssouf sàccul ceinture gi bàjjan bi ci boppam moo ko jël takkal ko pour mën a lal plan boobu pour léegi buñ ko jàppee ni da koo sàcc mu jël Youssouf mën a ànd ak moom nekk ak moom pendant 2 ans au moins ci këram nga xamante ne léegi nag da koy féetewoo moom pexe boobu la laloon
moo tax mu jël ceinture bi takkal ko yonent bi léegi ñu jàpp ne daf ko sàcc fekk sàccul ceinture bi léegi noonu la demee bi mu ñëwee nag mu leen bi yombee noonu ko dañ ko jox mu dem këram dégg ko gis na Youssouf jël na koy yóbbu ko ànd nag moom dem na këram pour léegi moom Youssouf ci moom lay nekk donc nag ñi ngi noonu nag am na ñoo xam ne kontaanuñ ci mais papa ji tamit xamoon nañ ne yonent yàlla Yaqub xamoon nañ ni tamit lii pexe la parce que yonent yàlla Youssouf du sàcc mais xam na ne pexe bi bàjjan bi moo ko lal pour rek mu mën a jël récupérer waat Youssouf loolu la ci sàkk woon donc ñu ngi ñuy xamal ni li amoon ci waxtu jeex na leen di joxaat dig daje ci beneen épisode bi di ñëw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.